la ilaha illallah Khalil la ngay yëngatu arbitre baa ngay waaj a sifflé Khalil cey Franc Ndiago suba moo ko mëseen aca ñoom ñaar aca ñoom ñaar aca ñoom ñaar arbitre sifflé na combat ba Tigre jóge Diamaguène écurie Lamsar jàkkaarloo bi nga xamante ne mooy BMW doomu Bawol bi cey lamb BM a ngay jàkkaarloo ci côté di Leewtoo Tigre déplacé wu na Lour Lo ak mi lese ñoom ñaar ñu ngay Leewtoo sorante nañu mayante nañu distance yàgg daje yéen a lekk avance di ngeen bëree ci A wala ci B jege nañu saabu yow luñ fay wut saabu yi fekkiwul kenn BM wàcc na Tigre Junior wàcc na BM mu ngay Leewtoo moo yor xeex bu sew ne woon na ko bu arbitre sifflé fi nga nekk laa lay fekk jëlee la ko dana ko defam déet Laurent nga yëngal biteel ba gis naa ko nooyeetu waaye mbay buy jéega ca bool ba Tonnerre 2 ñàkk na Bawol yi tey neex la wuñu laa ilaaha illallah tey lamb Tigre Junior même na waaye demul Tigre Junior moo nge bulu ñuul li BMW moo ñu woon ginnaaw noonu ci jàkkaarloo ñoom ñaar di Leewtoo ba tim na dal na loxo yaa ngay laale Tigre dagg na Leewtoo ba am nees bu sotti la sama xel dem na ci nees ci taxawaay bi oh sama xel dem ci Matar Gueye sama xel dem ci Mame Diambane Diom sama xel dem ci Simel Faye sama xel dem ci ancien boulevard yooyu noonu waaye cey lii lamba ngoog arbitre bi nee na leen bëre leen li ngeen di def du bëre sifflé waat na combat ba demee waat nañu wet ñoom ñaar ñu wut sa saaku ya waaye loolu ñu wut ci saaku ya taxaw leen ci digg géew bi la ngeen doon wax ci plateau yi Tigre wàcc na BM sëqatal na ko teg benn tànk ca kanam Tigre wàcc jàkkaarloo moom cokkaas na ko dóor mu fayu waaw cokkaasaat na ko ñoom ñaar ña ngay dem Tigre cokkaas na ko bee nga may direeku bee ma ngay dem daa bëgg a xeex ak moom ndax du ko songam déet loxo yaa ngay laale Leewtoo ba gën naa bar BM cokkaas na ko cokkaasaat na ko gisal na ko léegi coup de dégagement la Tigre nee na teg ab bunkal du mamb loolu la Père Max Mbargane di wax bunkal day direeku Père Max ko indi dernier conseil yi moo ko jox loxo yaa ngay laale ca kaw ñoom ñaar ña ngay Leewtoo Tigre Junior jàkkaarloog BMW fu wan net di mujjee di gëndam la waa yi doon wax la supporter yi doon wax la mbayarkat yi nekkee woon tey mu leer suba ci waxtu bi Tigre taxaw Eumeu Sène mën na faa taxaw Tigre taxaw Franc mën na faa taxaw BM taxaw Thiatou Montagne mën na faa taxaw Mame Balla mën na faa taxaw Bulldozer mën na faa taxaw waaye tamit Dame Sène borom tànki beneen paquet mën na faa taxaw Leewtoo ba dal na nee nañu tekk ñoom ñaar BM dagg na Leewtoo ba sigil na taxaw jonn ba jeex tàkk arbitre ba àtte na leen avertissement bi da leen di dal tas na làmb ja ñëw leen ci digg géew bi Tigre nga topp di wax li nga doon wax def ko loo doon wax sa wax ji bari na arbitre avertir na leen ñoom ñaar sifflé waat na ñu dawaat demaat dooru saabu ya bëre lang la ñuy bëree wàcc na bu ñu dajee mu jeex gëm naa loolu ñu ngi Leewtoo ñoom ñaar suñu dajee day jeex maa gëm loolu Tigre Junior ak BMW ñoom ñaar ñu ngi Leewtoo
leewtoo ba yàgg na PM cokkaas na ko Tigre koy woo kaay jël si li nga moom yaa ko waxoon def ko ah waay la ngeen waxoon du lii de ah waay la ngeen ñu waxoon du fa ngeen ñu tegoon du fii de ay waay bu leen war waay la ngeen waxoon def leen ko ñu daal di fi jógee leewtoo ba yéex na dal na kuy dem kuy jóg a song ay waay fii la safee wax jéeg cëppi gi tërti bi daje bi ngeen di daje avant combat ci biir géew bi di xuloo ka xeex di mbëkkante cokkaas nañu ko mu daal di fayu beem duggaat na ci gàr ga foqantey baaraam bàyyante beem dugg ci gàr gi génnaat sànq ba léegi yéen a ngi mbëkkante at bi sible ngeen di yoot déedéet waay Tigre cokkaas na ko càmm gën ñëpp a ngi ci ginnaaw xool ma wala yaa ngi ci ginnaaw BMW beem nëb na Tigre ngay seere lamba tàggee maadu booboy dóor mu daanu dalagul de Tigre ko koy jox dana ko dóoral cokkaas na ko dóor na ko Tigre sëqatal ko ah yaa ko doon wax dóor na léegi fayul day laa cokkaas nañ ko kuubu dal léegi dóoraat nañu ko Tigre riposté PM cokkaas na ko dana ko dóor damante baaraam bàyyante PM Tigre foqante baaraam Tigre ngi ne jonn di ko xool jàppante di noppaleeku coono commencé Tigre dóor na PM fayu Tigre lu muy def nii ñeme na ko PM dóor na Tigre fayu na dóoral ko dóor arbitre bi àtte na leen Tigre day dem ardo Tigre day dem ardo biteel bii la doon raxasu keroog ba muy doon Concorde naan ndoxu kaani la biteel bii la doon raxasoo Concorde gis nga laaj na ko ñu joxoo ko mu raxasoo ko sànniwaat na ko ci ginnaaw ndoxu kaani la biteel baa ngi nii ñëwaat na keroog ca Iba Mar Diop dafa topp Concorde di ko fa ñam Concorde naan ndoxu kaani la BMW laalaat na biteel ba maa koy wax sama kanam la xewee woon mais ma ngi noonu dellu si waat na ñu ñoom ñaar arbitre sifflé na combat ba arbitre sifflé na ñu leetoo waat demee wet arbitre sifflé waat na BM wàcc na Tigre Junior wàcc na Tigre BM dugg na ci garde gi gauche droite Tigre nii bu yàggee ñu dóor ko mu wàcc de Tigre fayu na Tigre fayuwaat na xeex nañu door na ko mu gaaw a dëbb dana ko gaañ xeex nañu ñoom ñaar waaw gëm naa loolu dóoral ma fayu xeex nañu ñoom ñaar BM dugg na ci garde gi door na Tigre fayu na BM ak Double P ñu ngay xeex Tigre dóoraat na ko Tigre da ngay fay door na ko bu kaw Tigre dóoraat na ko Tigre naacaat na day dem ardo day demaat ardo waaye di ko seen résisté na gis nga BM a ngi noonu BM génnaat na BM biteel ba lay laajaat de day laajaat biteel ba wax naa leen gis nga sànni nañ ko biteel ba biteel baa ngi nii biteel baa ngi nii gis nga day raxasuwaat raxasuwaat na day raxasu
raxasuwaat na te Tigre dellu si waat na arbitre bi sifflé na combat ba ndax bëre wu ñu Tigre dem dégg kenn jëlagul avertissement daa mel ni de wala ku nekk benn la am Tigre bu yaram yi tàngee day naacaat daa war a bëre abrégé combat bi deret bi muy sotti baaxul sooy perdre sang bu bari su yàggee da ngay am ay vertige da ngay miir baaxul la circulation sanguine gars yi bu leen ko fàtte leçon troisième jàng leen ngeen bañ jàng leen ngeen bañ ndox mu bari boo ko ñàkkee baaxul waaye deret bu bari tamit boo ko ñàkkee baaxul perte de sang bu bari baaxul da lay miirloo da ngaa war a abrégé combat bi dem jëli ko loo am jël baa nga jihaat ak moom fayu xeex ak moom daw jàpp ko luur la arbitre atte na leen mais nag c'est normal arbitre après effort yi nga xamante ne def nañ ko c'est normal ñoom ñaar ñu léetoo bu dal Tigre day dellu Tigre jàmbaar nga bu yara ngi jàngee day naccaat saa bi jeexagul de arbitre sifflé waat na combat ba wàcc na BM wàcc na BM wàccaat na Tigre ak BM Double V wàcc na Tigre daa war a dem jàppante ji da ngaa war a dem jëli mu nekk mu fekk ko fa jël ko am di mu bëgg waaye en tant que mu ngi taxaw deret bi day sotteeku du taxaw Tigre wàcc na léegi arbitre atte na leen ku nekk am nga ñaari avertissement arbitre sifflé waat combat ba demee waat na leen Junior ak BM Double V BM wàcc na Junior ak BM ñoom ñaar ñu ngi leewtoo ndeysaan Ardu mbaa daa fàtte temps bi jotagul waaw da ngaa fàtte kañ mi temps nañ acca ñoom ñaar ñëwaat nañu acca ñoom ñaar ñëwaat nañu Khalil arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb bëgg li làmb bañ fàttali nañ leen ko juróom-ñaari yoon boobu ba léegi yéen a ngi fi di yokki topp plateau yi topp médias sociaux yi topp foo leen toll lu waay wax nga ni fu ma ko fekk jëlee ko fa arbitre sifflé ngeen di yoon arbitre sifflé waat na combat ba
la ngeen doon wax def leen ko dëggal leen seen bopp bëre ngeen 15 minutes Tigre cokkaas na bëre ngeen 15 minutes ndam demul ndam digul bëre leen BM wàcc na Tigre taxaw na jonn Tigre moytul buñ lay song doo ko yëg ni nga taxawee nii ragal naa ko ci mbër Yaxya Jóob Yékini la ci ndeysaan booy ñëw da leen gis champion ngi noonu ndaanaan a ngi noonu ba muy bëreeg Gris Bordeaux boobu la ko mayoon ba muy bëreeg Baboy boobu la ko mayoon dóor na ko dugg na ca garde ba may ko gauche droite génnaat moom BM Tigre réagirul action réaction defu ci benn arbitre puusal suñu kanam seetaanuñu la arbitre puusal li ngay wax ñoo la ko gën a xam ñoom xam nañ ko wax nga leen ko juróom-ñaari yoon def na sa devoir li ci des si ñoom la bu ñu fi yàggee ñoom la bu ñu fi yéexee ñoom la bu ñu fi waxee ba mar ñoom ñaar la billaay waxuñu ñu woon lii war ngeen ñu Tigre Junior war nga ñu yàgg BM man yaakaaroon naa ni bu arbitre sifflé bal ya day tàkk ci xat kii daan kii daanu ñu jóge fi combat calculatif combat bi li ngeen ci calculé daa bëri combat machine la BM cokkaasaat na ko da ngaa bëgg a yóbbuwaat ardo dana la yóbbu ardo ku jël avertissement fii sa lamb day yàqu arbitre baa ngi lay wax taxawal boo delluwaatee ginnaaw dina la jox avertissement dëggalal sa bopp Tigre lamb ji jeex dëggalal sa bopp BM lamb ji jeex BM a ngay accéléré BM nga may wàcc di yéegaat ma ngay ñëw dóor na ko dugg na ci gàdd bi Tigre fay na Tigre sëqatal na ko BM a ngay daw sëqatal ko mu génn saako ya xoolal ma loolu Tigre daane yàgg rek di ko seetaan BM lu mu def neex na ko li mooy doom ja neex na ndey ja lu mu def nga bàyyi ko ci di ko seetaan muy def doo def bu yàggee nga sonn de boo jëlaatee ku ardo nga jëm de maa la wax loolu boo jëlaatee ku ardo nga jëm ñu ngay leetoo ñoom ñaar BMW ak Tigre Junior Tigre mi Tigre cokkaasaat na ko day demaat ardo waxoon naa la ko lii da lay vidé effort bi ngay def ci dem ardo bi boo ko defoon ci lamb ji jeex bon Tigre Junior da ngay taxaw di seetaan waa ji muy def lu ko neex effort bi ngay def ci dem ardo bi ak effort bi ngay def ci yëkkati public bi soo ko defoon ci lamb ji jeex suñ la nee ardo nga njuug daw ak sa leer a yëkkati public bi su arbitre sifflé nga ni tekk di ko xool pour lan bon waat na gis nga effort bi muy fournir day daw soo ko nee ardo mu daw soo ko nee ardo mu ñabbi su arbitre sifflé mu taxaw waay Tigre déedéet arbitre sifflé waat na xoolal ma nee naat na tekk taxaw di xool BM muy def lu ko neex te buñ ko nee demal ardo mu accéléré gis nga door nañ ko fayu na gis nga dooraat nañ ko ma ngay fayu mu ngi koy sëqatal benn loxo lay xeexee benn loxo dugaat nañ ci ak gàdd ga Tigre da ngay dëggal boppam waaw waykat baa ngi koy way ñaar ñi ragalante nañu dañoo ragalante xeex leen baa ngeen bëre cokkaas na ko mu di ko seet cokkaasaat na ko Tigre Junior ak BMW waaw ñaar ñi ragalante nañu teemaa ngeen bu bëre waay waaw ku am doole bëre dama néew doole rek waaye foofu ma amoon doole gis nga Tigre day naacaat day demaat ardo xoolal dem ardo xoolal jàpp na accéléré na xoolal ma lii nee na supporter yi jóg leen xoolal ma lii te buñ sifflé mu taxaw waay déedéet waay bon ñëwaat na for na Senghor ba
sànni na ko ca ginnaaw arbitre bi sifflé na xaaru ko sax arbitre bi da kaa mere xaaru ko sax sifflé na combat ba bee moo ngi koy topp ci bi da ngay dellu ginnaaw dem na ba ca booru saaku ya jege ay supporter am day wut bollu taxaw na moo ñu ngay léewtoo ñoom ñaar ñu ngay léewtoo BM cokkaasaat na ko da ko bëgg a vidé BM cokkaasaat na ko ci biir fayu na BM dellu ginnaaw Tigre fayu na dugaat na ci garde ga saxatal na ko soo yàggee def noonu léegi làmb ci jeex dugaat na ci moom loxo càmmoñ BM dugg na ci gardam dóor BM dugul bee dugg na ci garde gi dóor effort yooyu boo ko accéléré léegi làmb ci jeex de BM dugul bee ak Tigre Junior ñoom ñaar ña ngay léetoo léegi temps bi jeex aar bi àtte na leen day demaat ardo day dem ardo day dem ardo day demaat ardo Tigre day dem ardo dellu si waat nañ ñoom ñaar arba sifflé waat na combat ba Tigre ci bu na suuf uti na wallu Tigre ci bu na suuf arrière at na Tigre la ngay delluwaat ginnaaw sampaat na tànk ya dañ ne ko bul bërewee côté Bawol Bawol yi bëreel côté waa jàmm gën moo tax bu arbitre sifflé day arrière ba ci waa jàmm gën mu taxaw fa Tigre Junior cokkaas na cokkaasaat na arbitre bi atte na ko day delluwaat ardo supporter yaa ngay kaas mais day naaj xoola effort ya muy def ma ngay bàkku jox nañ BM victoire ba jox nañ BM victoire ba